أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع لهم بإحسان إلى يوم الدين وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة سيقي أغدر لنا بهذا المعذر والتعتف بنظرة تأتي لنا بالسفر ربي اسرح لي صدري ويسر الأمر واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم mbokki internet yi nga xamante ni yéen a ngi seetaan Al Moubassira TV ci réew mi ak ci bitim réew di amati kontaan ak mbégte ñëwaat ak yéen ci suñu jotaay bu ñu tuddee waajal màggal nga buñ ne màggal xel yépp dinañ dem ci dëkk bu sell ba di Madinatu Touba nga xam ne ku ko sanc di suñu wayjur di suñu sëriñ di suñu maam Maolana Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul mooy ki nga xam ne moo ko sanc Maolana Cheikh Ahmadou Bamba bi ko yàlla nattu bi nekk ci moom mu doxe mission boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ko digal bi mu del si waatee nag dafa sant yàlla ci matal gi yàlla may ko mu matal mission boobu mu wote bis bu màgg pour ne fu nit nekk na ko sant la yàlla ci xewal gi nga xamante ni moom la ko yàlla defal loolu nag ñu jàpp ko le 13 août insha allahu rabbi ci njiital mawlaayal xalifa mawlana cheikh Mouhamadul Muntaxa yan na yàlla yàggal ko fi lool te yokk ko wér ak mbooleem njaboot ak Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ak képp koo xamante ne yaa ngi askanewoo wala nga cëraleewu ci ki nga xamante ne mooy suñu maam Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ñu ñëw nag ci waajal màggal dikki kum niñ leen ko waxee woon ci annonce bi ñëw ak ndénkaane yi nga xamante ni Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba dénk na ko képp koo xamante jullit nga moo xam da ngaa aajowu ci moom moo xam da ngaa askanewu ci moom wala moo xam da ngaa bokk ak moom réew mi lépp nekk njëriñ gannaaw bu ñu ko yàlla wërsëgalee ñu ñaan yàlla nag yan nañu ko yàlla fayal te taax ñu ci barkeem may ñaan mbokk yi nga xamante ni ñu ngi teewlu li nga xamante ni mooy jotaay bi ñu dal di like vidéo bi partage ko abonné wu ci li nga xamante ni moom mooy Al Moubassira l'officiel ba nga xamante ni dara du leen rëcc lépp lu jëm ci wàllaay màggal gi ak ndénkaane yi nga xam ne sëriñ bi dénk na ko tey nag ci ñu première émission boo xam ne moom lañ ci def ñu ngi jëm ci téere bi nga xamante moom lañ tuddee Nahjul Qadaai al Hajj bi nga xamante ni Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko bind ko it mu ci teggiin ak nit koo xamante ni nar na jëm ci yàlla yan teggiin la war a tegginoo ak santaane yi nga xamante ni def na ko ci li nga xamante ni moo jëm ci téere boobu nga xamante ni minnatul baaxil xadim ñu ngi ko bind dal di ko askaneel foofu mooy jéela ca Touba Madiyana fa lañ koy amee ku ko bëgg a am foofu ngay dem nga am ko fa tey nag lu njëkk mooy li sëriñ bi di dénk jaamu yàlla yi muy suñ tomb bu njëkk mu ngi naan yaa maxsara tulaabu minni istamiu nasihatan aleykum saqaatan taddafa mu ne yéen njaboot gi wala taalibe yi déglu leen ma laaye biir bii bu ngeen ko dégloo dina leen fegal lépp lu jëm ci wàll texe xadi tariqatul adabi rahmatu saqirin ka abi wal ummi wa tawqiral kabiri mu ne yoon la boo xamante ni yoonu teggiin la bon yoon wii muy woote mu yoonu jëm ci yàlla képp ku ci bëgg a dem il faut nga am teggiin waaye képp ku ci bëggit il faut nga am yërmaane ci ñi nga xamante ni mooy ay ndaw bon gis nga sëriñ bi dénk nañu ñu am yërmaane suñu biir ndax xam ne ne nit pour lu mu bëgg a am lu mu bëgg pour am ko il faut que mu am yërmaane ndax yërmaane mooy tax mu mën a jot li nga xamante ni moom la bëgg loolu nag dafay ñëw ci hadiis ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne irhamu man fi ardi yarhamukum man fi sama yërëm leen ñi leen féete suuf ki leen féete kaw di yàlla yërëm la yonent bi waxaat ne man laa yarhamu laa yarham ku dul yërëm kenn du ko yërëm bon ku bëgg yàlla yërëm la il faut que nga yërëm mindaafoon yàlla yi bon rawatina tuut tànk yi
ñi nga xamante ni yaa leen féetee kaw duhut ne doole sa doole da nga koy jaay wala nga wane ko waaye fexeel am yërmaane ci mbindaafu ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala man di la defal bon buntab teggiin daal li ci njëkk mooy nga am yërmaane moo tax mu ne la yoon wii ma xàll yoonu teggiin la mooy yoonu jox cër la ki ndaw jox cër ku mag am yërmaane ci ku ndaw kenn ku nekk boo xoolee sa bopp gis ci moom te boo xoolee sa bopp da nga gis ne ndeke sa bopp rek moom ngay gis ci sa morom loo bëggut sa morom di ko def bëggoo ko ku koy def bëggoo ko ci lor bëggoo ko la lor bul fexe ba lor sa mbokk ndax loolu sëriñ bi jàngale mu ne nag rawatina ki nga xamante ni mooy sa papa bon nit li ci njëkk d'abord mooy nit ku nekk war nga respecter sa wayjur yoonu yàlla nag yàlla mi nga xam ne moo la sàkk indi la ci àddina bii jaareel la ci way papa ak yaay muy baay ak yaay nuñ ko mën a waxee na nga fexe ba góorgóorlu ci ñoom na nga fexe it ba rafetal dem ko ci ñoom na nga fexe it ba booy njëkkee nga tàmbali ci ñoom ndax loolu la sëriñ bi digle loolu nag mooy tomba laaye ba yàlla wax ne wa qadaa rabbuka ala ta'budu ila iyaahu wa bi walidayni ihsanan bon rafetal jëmale ci sa ñaari way jur gannaaw boo jaamoo yàlla ba pare du def joxe àq ji dox sa digganteeg yàgg sa borom boo paree nag na nga rafetal jëm ci sa ñaari way jur ndax ci la leen yàlla jaarale ci àdduna bii ba nga mën fi nekk bu demee ba sa way jur nekkatu fi ki nga xam ne moo taxawaayu way jur nga jox ko cër bi ni mel ki nga xam ne moo taxawaayu sa way jur bu góor nga jox ko cër boobu ki nga xam ne moo taxawaayu sa way jur bu jigéen nga jox ko cër bi nga joxoon sa way jur bu góor sa way jur bu jigéen bon loolu moo tax sëriñ bi jàngale ne buntu bi jëm ci yàlla bi ci njëkk mooy teggiin ndax teggiin ci la ñëpp da amee moo tax mu ne addabal addabu yaasa saalikun fa innahu baabun li kullu zalikin bon buntu bu nit mën a fëgg moo xam-xam la moo xam dafa bëgg leneen lu mën a doon buntu boobu pour nga mën koy am il faut que jaar ci teggiiniwu am orma am li nga xamante ni mooy respect te it nga ormal ñi nga xamante ñoo la féete mag te it mag ñi am yërmaana ci ñi nga xam ne mooy ndaw ñi bon loolu tax ne yàlla li muy joxe ñam koy jox toujours ku ëpp ku mu koy jox mooy ki nga xam ne dafa am yërmaane ci ndaw mi loolu sëriñ bi jàngale moo tax mu nekk abbi wa ummin wa tawqiril kabiri mu ne rawatina papa ak yaay ndax kooku papa ak yaay daraje bi yoon yàlla jox loolu ñoom rek ñoo ko xam daraje bu màgg gis nga nit ak lu mën a man jëm ci yàlla bu doyee dale ay wayjuran du mën a yegg bon nit lu mën a am rek na ko tàmbale ci wayjur moo tax loolu sëriñ bi tukkandiko ci hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ridaullahi fi ridai walidayni wa saqtullahi fi saqtul walidayni bon ma gis ne maanaam ngërmaane yàlla mu ngi ci sa bu la way sa wayjur bu góor wala bu jigéen gërëmee bu fekkee sa wayjur bu góor gërëm na la yàlla gërëm na la bu la sa wayjur bu góor gërëmut wala sa wayjur bu jigéen gërëmul la xamal ne sori nga ngërmaane yàlla bon sëriñ bi lépp lu muy woote mooy fexe ba nit ñi am nawloo wante respecté wante sàmm seen i kàddu dox seen diggante di ndataxal seen diggante ak seen i wayjur fexe góorgóorlu xeer nit ñi ci jaamu yàlla ak julli ak dimbalante nga xam ne dina tax nit ki mën a am yëkkatiku ci digganteem mook boromam addinaam mën a neex àllaaxiraam ëllëg mën a nekk loo xamante ni lu yëwén lay doon bon mbokk yi ñu rawatina ñu ndaw ñi nañuy góorgóorlu bu baax a baax ci buntu boobu ndax yenentu boo gisee yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ajjannatu taxtal aqdaamu ummahaatu bon nee na ajjana mu ngi ci ndoon tànki way jur yi waaye na fexe ba sa way juru jigéen gërëm la bu baax a baax kontaan ci yow loolu tamit moom la sëriñ bi di wax ne kenn ku nekk na ci góorgóorlu njëkkee ko door a dem uti ki nga xam ne moo koy teg ci yoonu yàlla yoon boo xamante ni bu boobaa dana neex a tegee ci yoon waaye ku respecté sa way wu jigéen respecté woo sa way bu góor keneen koo mën a dem pour mën koy respecté sàkku ci moom barke doo ko xam parce que sëriñ bi moo wax loolu beneen bi ci topp mooy nañu wa tawqiiril kabiri mu ne nañu respecté mag ñi ndax mag du yàlla waaye yàgg nag yàlla bon dama ne gune bu bëggee dundam fanam gudd wala mu bëgg dundam barkeel dafay wekk mag nag bokk na ci moom nga jox ko wàccuwaayam jox ko ormaal ko suturaal ko yiir ko dimbale ko de jàppalante ak moom ci lépp loo xamante ni moom dina ko soxlawoo nga taxaw ci sa kemti lay kattan ndax mag moom du yàlla waaye yàgg nag yàlla bon bañ a ñàkk teggin ci diggante mag ñi waaye ñàkk teggin tamit
ci kanam mag wala nga wax loo xamante ni dañ la ci xeebee loolu tamit ndaw lu nekk war na koy moytundiku. fexe ormal mag foo ko gis mu taxaw wala nga mën koy dimbale nga dimbale ko. bul nangu it nga nga nekk ca oto mag ñëw mu taxaw tiim la yow muy ndaw nga toog bu ci mag mi mu taxaw ba lor do ko ci fekk loolu sëriñ bi jàngale ko. nee na teggin daal mooy foo fekk mag moo xamante ni tey loru mën na ci nekk ci moom nga teggil ko ak lu mën a doon. bon wekk mag bokk na ci nga koy dimbale, wekk mag bokk na ci it nga koy suturaal, wekk mag bokk na ci it nga nangu mu digal la. waaye li lépp lu la mag wax it xam na foo xamante ni boo ca jaaree yàlla mën na lay defal sutura. moo tax sëriñ bi daal di wax loolu. mu ne nag loolu nag sëriñ bi wax ne yoon la. nga beneen bi ci topp mu ne wajhal misluka ka nafsika sawaun li wajhal xaaliqin ala al xarsil istawa. mu ne jàppeel sa bopp comme ça ñëpp loo yéene sa bopp yéene ko sa mbokk yéene ko ñëpp. li lay métti loo xam ne buñ la ko defee mu métti la wala buñ la ko waxee mu métti la fexeel ba bu ko wax nit waaye fexe it ba bu ko def ci nit. loolu tamit na sëriñ bi wax. waaye ci yàlla nag xamal na ñëpp ñoo ci yemoo waaye cër bi nga xam ne yàlla moo koy joxe la yàlla joxe moom loolu mën nañ ci ëpplante waaye ci yàlla rek lañ war a dem. bon nit booy àndal ak moom ci yàlla fexeel boo koy jëriñ ko te yàlla tax. waaye nag fexeel ba boo koy loo mën a def na yàlla rek tax te xam ne yàlla mooy ki nga xamante ni moo bind mindaafoonu yépp te moo leen fi indi waxtu bu ko soobee la fi jëlee waxtu bu ko soobee la lay jox la ko neex. bon nañu góorgóorluwaat ci dem ci jiite ci góorgóorlu it ci jaamu yàlla ndax jiite ko d'abord waaye ragal yàlla it teg ci ndax bu nit montu am lu dul da ngaa jiite ragal yàlla ndax yàlla mun a wattaqullah wa yuhallimakumullah. sëriñ bi ci loolu woo mboolem mbokk yi. loolu nag lim ci namu daal mooy yoonu teggin la, yoonu yërëm ndaw la. waaye ndaw ni it nañ am yërmaane ci mag ñi moo xam rawatina bu sa way ju demee ba néew kattan nga dal di ko jege di ko dimbale di ko teete di waxtaan ak moom di dox ci ay soxlaam yooyu tamit wax na ko. moo tax qul rabbi irhamhuma kama rabbiyaani saqiran bi ko alquran di wax boobu nag xindama tabloxo kibru la wax buñ demee ba nekk mag ba seen kattan di bugg a jeex dañ soxlawoo ku leen dimbale. boobaa foofu nga jege leen bu dee sa papa la nga góorgóorlu ca bu dee sa yaay la nga góorgóorlu ca bu dee sa mag bu góor la wala sa mag bu jigéen la wala sa rakk la bu góor la wala sa rakk bu jigéen la loolu yëpp nag nga taxaw ci ñoom ormal wa tooxelu kabiran nga fexe ko doonte it da ngaa nekk koo xamante ni am jaamu xabasiya la. waaye nag def sa bopp kum def nit ñi ñu mel ni kum sa bopp ci teggiin ci lu bopp lu baax loolu tamit yemoo ko ci kanam yàlla. loolu la sëriñ bi jàngale. loolu moo doon benn tomb bi nga xamante ni andi nañ ko ngir ci téere bi ñu tuddee nahjul qadaa il haaj bi nga xamante ni suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko bind di wax ko. ñu leen di jox daje beneen yoon incha allah suñu beneen jotaay dinañ ci ñëwaat ci beneen bind. loolu yépp nag pour nit ñi bàyyi xel xam luy sëriñ bi digle ñu def ko lépp lu ci bokkut ñu sànni ko te xam ne sëriñ bi lu mu andi lu leer rek la. tànkam bi mu ngi ko teg ci sunna alquran ak sunna. lépp loo xamante ni alquran waxut ko sëriñ bi waxut ko lépp loo xam ne addis waxut ko sëriñ bi waxut ko. bon li sëriñ bi wax mooy lépp mooy nit ñi jubal jubbantiku tegee ci yoonu siraatul mustaqim bëggante soppante nawloo xante dimbalante. loolu yépp ci la sëriñ bi di dal di woo nit ñi ci yoon boobu noonu ne ku na ma dem ci yàlla daal na nga jiital teggiin ak yërmaane ndax loolu mooy tax nga mën a yegg fa nga jëm. bon yan nañu yàlla defal ñu tawfiix topp ak dégg. di leen wax ki leen doon présenté bi imam Thiam la. di ñaan ñëpp nag ñu abonné wu ci li nga xamante muy Al Moubashir l'officiel gën koy yaatal incha allah ba subaak jaamu ci kattanu yàlla. yëpp lu fi jub ñu sante ko yàlla lépp lu fi dëng ngeen jéggal ñu ko. bu fekkee rafet na ñu gërëmee ko Cheikh na Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñaanal yàlla Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla yàggal ko fi ak mboolem xalifa général yi nga xamante ñu ngi nekk ci réew mi ak képp koo xam ne yaa ngi daxwa ngir teg nit ñi ci yoonu siratul mustaqim. di leen ñaanal yàlla bu baax di wax ne yan nañ dem ci màggal gi ci jàmm fekkee ko ci jàmm yépp luñ fa jàmm yàlla yan na ko yàlla nangu ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di leen ziyaara te di leen jox dig daje suba incha allahu yóbbi bi ci beneen yoon ci suñ beneen jotaay. wa axiru daxwaana alhamdulillah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. jërë ngeen jëf.